jërëjëf mbokk yi ci ànd bi saa su ne ak ñun Johnson 220 ans laata ñuy door di sàkku ci yéen ngeen abonné wu ngir soutenir ma. fële ci Europe Marca mi ngi xam leen ni Real Madrid no cambia sus planes por Mbappé. yéenekaay espagnol bii di xamle ni Real Madrid fas yéeneegul changé ay plan wam jëmale ko ci Kylian Mbappé. ok Diario nekk fële ci Espagne itam mi nga xam leen ni ñetti condition yi Mbappé teg ngir toog foofu de ca Paris Saint-Germain bokk na ci Neymar daal di fay jóge ñi daal di signé benn pivot bu su mel ni Harry Kane. Zidane itam ñëw nekk ci banc de touche bi loolu mooy yéene Kylian Mbappé. journal bii di l'équipe mi nga xam leen ni Premier League bi dina dellu ci wat ginnaaw bañ toogee ab diir. buñ sukkandikoo ci Daily Telegraph Klopp mi ngi xam leen ni kii di Jude Bellingham joueur bi exceptionnel la te mi ngi koy xalaat depuis ba muy soog a door foofu la ca Dortmund. Robert Lewandowski ginnaaw bu mu doon amal interview ci journal bii di OK Diario mi ngi xam ne yéeneem ngir bokkaat ci coupe du monde bii ñu dëgmal même su fekkee ni dina am ci du toll fanweeri ak juróom-ñaar. Memphis Depay nekk foofu la cherché Barcelone moom joueur bi. lu mu bëgg jamono ji mooy mu daal di fay jóge tant que agent libre buñ sukkandikoo ci Marca